من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي يزر ولا تعجر علينا دمب نيجي تخوان تي انما السبيل دفا ملني دفا ام لو مدخون ام لو تي جوكي بوغا كا سخال dimbo nonne laysa ala du'afa'i manon la nga djegi nient batte ci kanam dem ci harajul jele wala ala al marba nga delu ci harasun wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna nga delu ci harajul exam bo xamne dal dina jural borom tiyaba ta xexum ni dal la jukki fetele len moy ku magget ba manatul wala ku maggetul ta febar wala ku maggetul febarul ta amul lo xamne man nako depenser ci lu mu dimandiko ci xex muy luñu war ak luñu yor ñoñu ñet ño bokk harajun joju kenn amu ci bakkar waye nak ñom ñet seen ñak bakkar te ñak xexi am tiyabo dañ ko sart moy isa nasu lillahi ndem bes gi ñu def ci kër gi bes nañ fi and ak japp seen jëmmi bes nañ fi and ak ñak fexel yéfer yi ñak leni digël dessu di la bir diine di ak yonentou bi kon ñooñu seen ñak ge dem xañul leen seen yool dudug kon la li gëna gatt ma ala al muhsinin min sabil kep ko xamne ki yalla dogal na nga bok ci borom ngantu yoyu te sawto dem rafet amatuñu ci yow yoonu yebel yonu yebel ak yonu jappal bakar ngir wallahu yalla khafurun fam pa kon bakar la rahimun diku ya yermane betay ñi ci ñoñu lañu bok dañu wuté nak ñe dañu néwon doole ñe febar ñe amuñu luñu war ñoñu ño bokkon ñak am bakar bu fekke la bi seno tok rafetal nañ ko rafetal nañ ko rafetal bo xamne ñu ci wax ak la bi regu jëm ci diina ji ak ci yëmuntu bi ci leen ñentel nak bu fekke ci minit la ñentel lañu bu fekke fukk lañu ñoo ñentel ñett ñooñu ñooñu itam amuñu bakkar moy jam wala ala alladhina bitajin nga xamne iza ma atawka ndem dikal nañu la li tonumelehum ngir nga jox len war way jox len luñu war pour xexi ñoonu nu ndey dogu nañu febaronu nam magatunu nam waye nak luñu war amunu ko fekk yeewit nga nekk jekkati xulsta nga tontu len ne mandela ajidu amuma ma amilukum luma len mana waral ali ci kawam ngeen xexi nga xamna ba nga len waxe baat bobu ñu woné ne duñu mëna dem ngir ñak luñu war amuloko amuñu ko ta wallaw dañu wëlbeut koy ñibbi te bañuy dem wa ahyunuhum seen beuti tawiddu mu nga ta min ad-dam'i ngir rongañu hasanan ngir nakarlu ñaka xexi ba ñu ñibbi ci yépp ne amul loolu jox to amuñu luñu war bu mu woné luñu dem wonga ya nga ta ngir nakaru ñaka gëdem néna ñi juroom benn gaay luñu woon yu bokk ci lansar amna ñu ne dédé banu moq lañu bokkon
ñooñu amu ci kenn koo xam ne yàlla tegatina la dara ci sa ñàkk dem. Ñu ne kon nag xanaa yeddatuñu kenn, mu ne akañ des nañu ñu tudd. Maa ngi wax ku tëli, maa ngi wax ku feebar, maa ngi wax ku amul lu mu jënde lu mu wax. Ma toftal ci nag ci ñëw déside taxaw ci sa kanam ne la jox ma lu ma war, nga ne aw ma ko muy jooy. Ñooñu laa wax, ñooñu laa ne amuñu yoonu yeddeel. Ñu ne yoonu yeddeel kon ku mu dal, mu ne inama sabilu, ma ko yoonu yeddeel ci bañ a xeexi alalazina, mu nga tegu ci loo si gaa yi nga xam ne yastazinunaka, ñëw nañu di la laaj permis bañ a xeex. Te ba ñuy koy laaj waxum ñoom akhniyaau, ñi di ñoo xam ne ñu wér lañu. Waxum booba jamono akhniyaau, ñi di ñu am lu ñu war. Waxum booba jamono akhniyaau, ñi di ay jeunam yoo xam ne màggetuñu. Lool nag lu tax ñu am lu ñu war, feebaruñu, maguñu, ñëw di ñaat permis bañ a xeexi. Mu ne rëdoo dañu kontaan, dañu tànn an yakunu, ñu nekk bokk maal kawaali fi ci ñu xeexiwul. Dañu tànn daal dem ñaari kalaa xew bi xeexeeg bi toog, ñoom dañu tànn bokk ci ñu dul xeexi. La ko jur nag mooy tabaa, dafa kastellaaw yàlla ala qulubim, ci seeni xol. Laa yaclamoona, duñu mën a xam mukk yoolu déggal yàlla am mbugalam bañ ko déggal. Kii nag takraar nañ ko fi, ndax jumla ju mel noonu jiitu woon na fële. Waaye foofa dañ ko defoon li ta akkudi, fii dañ ko def li ta accidi. Fële ñu nga jeexale wax ba ci firi ko la yaxlamuuna, fii moom la jeexe laa yaxlamuuna. Fële mu nga jeexe ci laa yafqawuuna, laa yafqawuuna ak laa yaxlamuuna muy wane ne fëqihu ak almu benn rek la. Daf ko def rek ngir feeñal ay luq, ay luxu wane ne elmu ak fëqihu benn la. Ñu ngoogu toog naa fëq yi ànd ñoog yow xeexi, te bug xeex bu dangere la woon. Uur na ma nag yaxtadiruuna, danañu dellu si nag, boo dellu sa jàmm yaxtadiruuna, danañu sakku si layu ngant ileykum, jëme ci yéen. Li tax demunu ñàkk jekkalaat yu mel noonu, kañ lañ koy wax isaara jaxtum jamono bu ngeen ñibbeeg jàmm ileyum jëm ci ñoom. Su ngeen delloo dana ñëw di lay lay yoo xam ne dañuy feeñal ngant li leen tëree dem. Waaye xul na leen, yaa ngi ci xeexukaay bi demagoo, maa ngi la koy xabaar. Soo àggee ba ñu ñëw ne leen laa taxtaduwu, soxla wu ngeen di lay lay ngant. Ndax li tax soxla wu ko, xel du mooy la nu'minu, duñu gëm mukk la kum ñe leen li ngeen wax. Ñaareele yàlla bi mooy xad na ba na xamal nanu laaw yàlla min axbaari kum seen affaire. Soxla wu la lay, yéen bi ngeen laata ñëw jibril jiitu ne fekk ñu fa nuy xeexe, wax nu li tax xeex si wu leen, te yéen a ngi préparé lay caaxaan. Kon soxla wu ko, du ñu ko gëm. Ñaari en la tax la nu'minu lakum ngir xad na ba na laaw min axbaarikum. Yàlla ne wa sayyara allahu amalakum wa rasuluhu suma turadduna ila alimi alqaybi wa sa'adati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Bu leen lay lu yàgg yàgg, wa sayyara xel seet na leen a won wonug jëf. Wonug jëf lay doon, du won wonug jëmm. Ku leen di won laawu yàlla, lu mu leen di won amalakum seen tëyub jëf. Cancaay gii ngeen def bu bés pencaa, yàlla dina leen ko won, te mooy dem safar. Rasuluhu Mustapha it dina leen ko won fii ci àddina, te mooy jekkoo leen, duma leen bàññi teg leen galag. Su ko defee nag, su ngeen dee ñu dekk ci leen suma turadduuna, ñu jiital leen yéen ñëpp ila alimi alxaybi, ba ngeen teewi ci ki nga xam ne moo xam ña xeexi woon, wa saadati ak ñi teew, ki nga xam ne moo xam li faddu ak li teew ci kanamam ngeen jëm.
su ko defé ni bi'ukum xamal len bima kuntum ci cancay gi ñeekon tamalu di liggey ko xamal gi moy mu fey len ko ay la lay dem len rek bu do cancay ngeen xamne borom bi seen dara umpuko سيعرفون بالله لكم اذا انقلبتم سيعرفون كلسات من يودين بالله تماغوك يالا دانا نيجينا لكم يالين كان اذا انقلبتم جامنا بنجان غلبتكوك جام اليهم جمتن يوم من تبوك دانا نيجين دانا نيجين تيوانا نغانت للين تريدم خمغل تخميجين ni touri do ngir nga du moyu anhum ci ñoom du moyu bu dul jurul mel du moyu buy dakk yebel te du la jural mel aha kay loolu lañu bëgg te nekkuñu ci dëgg mané fahru do na ngeen du moyu anhum ci ñoom du moyu gu and ak njippite nak bu mu doon ak and ak contente du moyu leen du moyu go ande ngeppite ak baña gem seeni wax innahum ga yoyu def cancay gogu bo nopi ñew di lay rijisun ay salte lañu ay sobe lañu nit ñu bon batil lañu wa ma wa hum sen tap wa janama lay doon jusa am dir fey len ko bima kanu ci lañu nekkon yek ci bono diko fadu ci adina ya'lufuna dana ñu giñal lakum ñel len di ngeen xexé ba ñew ñom nafiq yi demul woon di ñu ñew woolu ku ne digiñ man day sama dilema reeroon man day sama tek la appelé woon digiñ rek di ñepp bañ nga mer ak bëgg nga noppi ci bañ leena yedd moom lay takkaraaru noonu rek di ñu diñ bu wëdëlu fee li tardewu ngir nga kontaan anhum ci ñoom waaye soo kontaanee ci ñoom fa in tardaw ndem kontaan nga andum ci ñoom bu am njëriñ lu tax bu am njëriñ mooy fa inna allaha kii féetey duma moom laa yar daa du kontaan mukk añel xaw mi ciw nit ñoo xam ne faasiqina way ñàkk dégg ndigal lañu alahraabu sàmm yi ni ko kow ëvëddu ñoo gën a tar kufran ci kéefar wa ajdadu ñoy gëna tar fi sur nifaqan ci nafiq nenañu ñoom ay nit lañ ñoo xam ne seen xol day woo koom ngir ñàkk di ñu ñàkk dégg dëkkee capital ñu ko kow ñaare mooy gën a dëgër ci dégg waxi yàlla ci nitu capital ngir àlla ga mu nekk ak néew gu muy néew ak jaxasoog ñu am intelligent lolo tax yalla ne al-ahbabu sammi ulul bawdi ni deke ko ezed ñoy gëna tar toujours kufran ci kefer wa ezed ñoy gëna tar nifaqan ci nafiq wa ezed ñoy gëna yeyo ala bi an la ya'lamu ci ñak xam ududa ma an salal limite la nga xamne waccu nako law yalla la rasul ci mustafa min al-ahkam wa sara'i ñoo gën a yeyoo réere yëf yi ndax demuñu ci nit ñi wala borom bi alimun xam ne mbindeef yi akkimun mooy dogal seen mooy atte seen jëfit dëgg la duñu jeex waa bandi yi duñu jeex ay façon yi façon lañu wa min al ahrabi am na ci sàmm yi ñuy joxe asaka waaye joxe asaka yëpp taxisu danañu jàppe danañu jàppe man koo xam ne yëttaxisu dana jàppe maa yen suqu la muy joxe ci asaka maxara man mu di far force munu ma ko bañ a joxe waaye suban suma ngëm du ma ko joxe ndax kii perte rek la ci man moom la ñuy jàppe li ñuy joxe nañ ko joxe tëmmuñ nena nag loolu banu asdin la ak xatfaan ñoo daan wax nag bu laykat si asaka yi ñëwe nañ leen jox te it muñ ndax yëf yi du continue dinaa mi bés affaire bi soppeeku wa min al ahrabi am na ci waa am na ci sàmm yi man koo xam ne ak ñoo xam ne yettaxisu dinañu jàppe
ma yunfiq li ñi dépasser tuddé ko yoonu yalla dañ koy japp mahraman mu di far force dug du deug mahraman mu di perte wu yéppara bass su ko lefe ñu muñu di ko dukum ci yeen dawa iros soppé ku jaban naw nañ tok rek bëss buñ ko fi duma ba fol ko lañu jottono joxe ñun di dañ ci jox alayhim yalna dal ci ko ñoñu di xaar xew xew bu bon dal la ñom rek ci sen kaw lay dal da'iratu sawi wul bitu jamono gu ñaaw ci sen côté wallahu yalla sami'u degg na waxi jami alimun khamna sen jef ñoñu fofu ngi arab lañu amna benen nak wu min al ahrabi tawul nak amna nak ci samay amna ci wa ban ni man ko xamne ak ño xamne yu'minu deggal nañu ci sen xol billahi ci yalla wol yoy ni ñu deggalale bis bal akare ni woyna ak musaynatu ñom utal ñoo xat fan bala ak asdun ay xet xet lañu ñom day waye tek su dinañu japp ma yeen fuk lu ñu dépenser mudi qurabatin ak jaamu gu leen jurel jegeñ borom bi endalay fas yalla gëna ñu japp lu ñu joxe wa salawatun mu jurel leen ak ñaan wa salawatun ak bi salawatir rasul ak sababi man ca ame ñaanu mustafa yalla ne li ñu foga am allah waawe ci deug ina lolu ñu joxe khurbatun ak jaamu la guñu nangul ñel leen su yudkhuluhum khalsat ne lu walla yalla fi rahmatin ci yermande inna la habaran bi khafurun fam pa kon bakkar la ci ñukay top rahimun ku yuxdu wala e fi ngay xamé ne rasulullah moy wasitul usba us usma digenté ma jam nax néna gaayé jëk yele ñu ngi féré naam waye duñu tudde féré bi sañu la bañ ngay joxe asaka tudde asaka bi sañu la bañ ndax gëmu ñu yalla gëmu ñu pé gaayu muju ñu nak ñu ngi joxe asaka naam tu woon ci seen bopp ne dina leen jural ñu leen jegeñal ngiramal seen borom dina leen jural it sababi ñaani rasulillahi sunu borom tabaraka wa taala foofu lay nga xamee ne feeñal na martaba mustafa sallallahu alayhi wa sallam ndax wax nañu ne wa qad quria bihima fi sab'i wa ma'na kawnaha qurbatun أنها تقرب العبد لرضوان الله عليه منا بروباغان الجام نجور غرم البرمم وليس معناه نك أن الله في المكان وتلك النفقة تقربه من ذلك المكان فإنه مستعين تعالى بتاجنا بور يالا فنك ستان باكونا سرخ سيد لو خمني منا بروس الجام ببابا مكو دلور لك يالا نكو في بلاس salax dal day jegeñal nit yalla du jegeñat taxu ci place dem ci place jegeñat muna am yir mundem ak ngeureumam la tayitam wa salawatu rusul ñaani yonent ñaani nabi li annahu wasitatul usma nabi modi intermédiaire bu gëna mag fi kulli ni'mati ci bepp xewal bu am fu tujibu malaa'ikatuhu fi kulli 'amalin lillahi kon dañ ko wara bayyi xel ci jep jep joy defal lillahi li anna la ta'abduna bi tawassul yalla nu sant me nanu am nanu am ak noy bu ñu def ci côté rasulillahi ndax ñu mëna ag neena in kuntum tu'ibuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah faman sahama kep ko wax ni annahu nako mom yuzillu manna joti ila ridallahi ci ngeureumal yalla bi doomi tikhasihi sallallahu alayhi wa sallam wasitatun man nga tepp rek am ngeureumal yalla te do nabi nga doxale sa digeentek yalla def ko muy sa wasila bayna wa bayna allahi ta'ala neena ku fook lolou dal la sahyuhu wa qaba ra'yuhu su jef neena sa pexe yaquna ndax amna ben way bu meuna way bok ci gaay baxi na ko wa anta babul ay yimrin ataw min qayrika la yaqul yaay bunti yalla bi mu tata bopam porte bi mu bayni war ci jaar tab ci mom modi yow
فهو باب الله الأحسن وسره اللقم والوزول إليه وزول إلى الله تعالى لأن هذا رتين وائدة نانا موي بنت يالب مغبي موي بوت مفورمي جتش نبي موي جتش يالدق أدري بيننا ومن فرق لم يسق للمعرفة التعمى كيف كلين جيما سيباري أدريت إلهي أجدت رسول الله صلى الله عليه وسلم نانا لولو نيوى خم خم دال مسلك دار معرفة دال أمولك دار والسابقون الأولون من المؤاجرين والأنصار والسابقون الأولون من المؤاجرين والأنصار والسابقون ويجيتون تنجم جيتو شنانغو جيار الأولون يدي وينجل بينو كتوب موخا من المؤاجرين كلام ببك تيتو والأنصار ابن دلالاتي ولسنا قاين يخمن تبعوهم تبننجين بإحسان تجيب جرغب نيوم يعني رضي الله انقرم لي الله أنهم نكنش نيوم سابقون الأولون من المؤاجرين والإنصار قال إن شاء الله بولي ولسنا تبعوهم إلا يوم القيامة ño bi ihsani tam ñinga xamne ño leen roy ci jëf ju rafet ñom la boole ne radiyallahu anhum mustaba xabar jangu jumla ji moy jumla xabar ju jëk ji xabar ju mujj jëk mustaba mujj mi ñoy jumla mustaba ñaarel mali am nañu ngeeramal yalla manam yalla kontane ci ñom yalla nak bu contane ci yow dina la fayal dina la fay di la fay ba yeup la contane woro do keur set na ñoo contane am hu ci peek yalla wa ahada dencha na lu ñelem janatin sardin yo xamne te jiri da da tahtaha ci sufi garap ya wala sufi taxe lan haaru ay rigol khalidin mbir ñu di woy mu ñandi ko bel fiha ci bir aljana abadan khalidina bul firi ne ñi di way bel ndax bala ñu bel duggu ñu di way natale bel fiha ci bir aljana bu ñu duggé abadan salika tabbi ci kër go xamne du mab salika dund bu borom dul deeti al fawsu moy taxe al azim borom yegul ko nak tay ma wax la ko ومن عولكم امنا في سن كوتي ينوا مدين في سن كوتي سوسوس في تاسي دك بي من الاهراب في سامي امنا في ньо خن منافقون اي نافق لي امنا نتي اسلام اسجع قفار من تاتي مدينه واي اي نافق لي ومن الاهل المدينه بي كابيتال بيت امنا نافق أمنا ينافق نعم تنبي مردو نور نعم على النفاق تنافق دقل لا تعلمهم خمول لهم نبي أو دودف كن نعوه كن موسل وعي نعم سينم نعو تنافق ديجل ننكب من لكو خب من لكو خب نجي نعو يب نانو نون يعلم مدارو انبونات نعلمهم نولين خب سنهزبهم دنجل بغل مراتيري نياريون gaccel len ci adina ak yobul len safara wax nañu ne wax bobu le ñu wax ne sallallahu alayhi wa sallam taxawna bi khutb ba fi aljumu dal di wax ne diw nafiq nga diw nafiq nga kuma tuddu su tour na nga juk nafiq nga gor yep nga tok mu commencé di ko lim diw jugal nafiq nga diw jugal nafiq nga lolu modi mbugalam adina bi moy gatchal len ci sen kanami nawle mbugalam alakhirah mi amul ñaari werante modi bu yutuul yobulen janama dal ci yalla musul suma yurob buna top ñu delo len buñ len dekkale ba nopi ila azabin jëm ci mbugal azimin mudum ni magal wa aqaruna wa khawmun aqaruna muktabala amna ñeneen
ñokam ne xarafo connaître nañu bi suno bi en ci sen fot ndax ñi demul won xexeta bok ñetti clan lañu won ñi ba na bi ñewé dañu dem nako dal ñun xexewuñu won te yit de deug ñokku ñu won jot febaru ñu won balu na bi balu len ñi dem fop sen bop yew ku ci jakk je ne fek balu ñu duñu ba duñ ci jox ñi té sen bop yégal sen bop am tiit way waxuñu sen bop dara waxuñu nabi dara ñom nak la yalla farafanc wa aqaruna am na ñeneen wa khawmun aqaruna ay tarafo ñom connaître nañu bi zuno bi ñim ci sen fop waye def nañu lepp te buñu rek def bakkar mus nañu def yu da xalatu jaxase nañu premièrement amalen def sali an jurafet moy nango xex wa aqaru ñu tek ci jeneen def sayi an di ñaaw moy trahir xex bi jaxase nañu lu bax ak lu bon mus nañu wax xex leen ñu xexi bi yoon ñu xex leen ñu tok ah ñoo ñu laane inshallah amana yalla an yatubu mujibul alim ci ñoom ina la borom bi xafoorun fon pa kon bakkar la rahimun jidi yeurema kon koku dem abi nu babata mom ci ñu yewon sen bop ci ka ba ga ci pi juma ji ci la def dox bobu yoon rek ko def rafa'at ibn abd manzir tud kana min ahli rufa rabata nafsuhu mo yewon bopam yewna bopam sen tey asarat leylatin fukki fanak ñaar mu yow boppam fi selselatin sapila kenn gu diis bu dëgër wa kaanat lahu ibna amoon na doom bu jigéen tuxilluhu lissalaati wa gadaa'i lajati wa gadaa'i lajati boo xamee ne julli jot na moo daan jóge kër gi ñëw ébi ko mu julli mu yeewaat ko bu soxlaa boppam mu yewi ko mu defi ko mu yeewaat ko nee nañu suratul anfal gal ñu passé jiitaloon nañ fa ne awsaqa nafsahu maratan oxra bi sababi quraish fatak atanazalat waxoon nañ ne mosoon naa yow boppam ci beneen affaire bu dul bi be ni yàlla wàccee ak njéggalam ñoom nag la sunu borom di wax kala ba nga xamee ne njéggal gi ñëw na dafa noon ne yonent bi daf ko ne daf ne yonent bi daal ko man yàlla baal na ma te am naa mbégte moomu dama bëgg a saraxe sama aleel yàlla ne ko nag bu mu joxe aleelam yépp nañ ci fa bas lëf wuxuus utal min amwaali ñim ci seen aleel yi sadaqatan ñu tudd sarax sarax soosatu taxiruhum moo leen di laabal ci toog gi ñu toogoon te xeexuñu tuutu sëcci ñimu moo leen di sellalit di haa ca bàkkaar ba ñu làmboo ci ñàkk gaa xeexi su noppee wazalli na nga ñaanal aleyim ci ñoom inna salawaataka sag ñaan yow mustapha sakka nun rahmandele yërmandele lahum ñe leen soo noppee nga wutal leen sarax ñaanal leen sa ñaan de yow nabi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax ne sa ñaan yërmandele ju réy ci jaami ndax nanañu da'waatuka rahmatun lahum wa tumaniyatun wa hada fi ayati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sa ñaan seen njariñ la loolu bi ko yàlla wax mooy dina bi dund wa amma badu wafaatihi su xasee génne àddina fa duwaawu xalifa ñaani xalifa yi yaqumu maqama duwaayi nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy taxaw palaasu ñaani nabi wa aydan ba tayit mën naa am sax ñaan gi des ndax al ahmalu tuxaridu alayhi sabaan wa masaa jëfi jaam yépp dañ koy montre ne bi suba ak ngoon guddik altine ak guddik ajjuma fa ingoa xayran su fekkee li ñuy def baax xamidallaha mu sante yàlla
وإن راعى خير السالك استغفر لنا ففك فكنا اللي يلقي باخهم بالهم كما ورد في الحديث نبينا آياتي خير لكم ومماتي خير لكم تعرض علي أهمالكم في السماء وفي المساء فإن وجدت خيرا حمدت الله وإن وجدت سوء استغفرت لكم فدعا رسول الله في دعاء رسول الله حاصل في آياتي وبعد موتي ولا أبرص بمن ضل وساخ عن الحق وخالف في ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم yalla nonnako ñaari colore ngi ma joxante jew sa gaay li ñu togn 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 duma len alak feek yang ci seen biir di dund bo fi joge itam li ñu togn togn duma len alak feek ñi wax astaghfirullah ne bina amna ñaari colore ak yalla yalla ne feek ma ngi fi lu ngeen def def fook du len alak suma fi joge ngeen di wax astaghfirullah lu foti graw graw du len alak kon buma demé bayyi fi astaghfirullah wax na it ne suma dund gi yiw la pour yeen sama dee gi yiw la pour yeen sa day laaj ko nako su su biir nek gi nga nek ci sunu biir bi yiw